Mansour ku baax la wallaay ndeysaan. Alaaji Mbay dafay wax ni li ma gën a jaaxal ni Haj Mansour amee kersa Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh ni mu amee kersa Haj Mansour jaaxal na ma waaye boobu dafa fekk nu bokk rek waaw. mu ni nañ ma woo ma daal di jóg ci guddi daw seet mu ni ma man de maa ngi ànd ak Amad Lo man de maa la doon woolu ndax xam nga ni mission bi ma bokk góor gi jeex na ba dañuy dem ma ne ko wàllu de am na mu ni ma doon la laaj ndax xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye ma ne ko weesu loolu la bokk dëkk ca Ndar walla yàlla xam na ko mu ni ma waaw kay loolu rek la bëggoon dégg ndax danga jëm ci jamono bu nga xam ne ku xuloo sa mbokk dana bari ku sol mantu ñëw ni dafa defare te fekk dafa jaay si dara jare waaw lii la ma ko wax wallaay ndeysaan. ñu continuer di waxtaan mu ni ma am nga ñaar ñu baax fii ci biir kër gi mu ni ma kenn ki sa mag la sa waajur la muy njóngu ñam mu ni ma kenn ki sa wëllëre la sa nijaay la muy Adama Kan wallaay ndeysaan yoon nga bàyyi leen xel mu ni ma ndax ñoom gis nga ñoom rek ñuy ñëw ci sa papa ak ci yow waaw mu ni ma loolu rek moo lay won ni tabarkalla nga bàyyi leen xel mu ni ma nag Adama laa ci gën a yërëm ndax moom mi ngi nga dundal wëllëre Alaaji Abdu Kan waaye mi ngi la bëgg a protéger yow miy jarwaatam ma ni ko pourtant disul ci moom mu ni ma kon nag tawfiq la wallaay noonu la ma ko waxee waaw kon nag tawfiq la te wax na dëgg tawfiq pire la. bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw li ma xam nga lu ma lay wax waxuma benn toq deret bu mu am waaye bu jë ñaq laa wax loolu rek laa lay wax daal di dem yoonam te wax na dëgg mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa bokkuñ ci famille waaw li leen indi ci dëkk bi xam na ko moo ma ko wax ci làmmiñam ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci daal yàlla xam na ko moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mu jur tàbbi ndax gisuñu kenn yàlla xam na ko gisuñu kenn tabarkàlla góor gi defar nañ ko denc ko kenn yëgul walaay ndeysaan te benn jam-jam amu ci parce que diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc waaw diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc moom laa wax Sëriñ Aliou Gueye mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko ni ma kon ma jële Sëriñ Moussa comme mooy imaam ratib bi boobu mu jullee ko ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki parce que kon dana seddi sharia waaye du seddi jolof àdduna tukki ma ni ko nañu jëli Maam Mbàkke moom mi jur sëñ Babacar jur Alaaji Mansour jur Alaaji Abdu nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën ndax maga ma jullee woon Maodo ñu dem jëli Maam Mbàkke mu ñëw moo jullee sëñ Babacar Si kenn branché wul ñëpp kontaan yëpp daal tabarkalla